bokk yi nanu góorgóorlu kon ci jaamu yàlla bu baax di jëfe ndigalam di moytu ay tereem lu nu man tey tuub sunuy bakkaar waxtu ne lu ñu rëy rëy ak lu ñu bari bari sunu borom subhanahu wa taala bakkaar yépp lay jéggale qul ya ibadiya alladina asrafu la taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yatiyakum al'adab thumma la tunsarun wa la takunu kalladina nasu allaha fa ansihum anfusahum ulaika humul fasiqun nanu ragal yàlla te di ko bàyyi xel di ko xalaat waxtu ne nu xam ne buur la boo xam ne lu mu wax def ko te tëlewul dara njariñ ak lor ci moom rekk lay bàyyi ko lu am mooma bu la bëggalee lor kenn mën lu ko fegal bu la bëggalee aw yiw kenn mën lu ko xañ loo am ci wërsëg moo la ko may loo ñàkkit moo la ko xañ lu da dal ci nattu moo la ko teg lu la moy ci musiba moo la ca musal wala tad'u min duni allahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin wa in yamsaska allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi khayrin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafuru rahim taw ma min dabbatin fi al-ard illa ala allahi rizquha te tamit lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana kon bul ragal kenn ba topp ko ci lu neexul yàlla yàlla ko ëpp doole te moo la digal la taa'ata li maxluqin fi ma'siyati al-xaaliq bul jàpp ne menn mbindeef moo yor sa wërsëg ba ngay daw ci gannaawam di ko defalu bëggam bay fàtte ndigali suñ borom yi yàlla yor seen wërsëg yi yéen ñaar ñépp te faw nga jot sa wàll te moo la digal bokk yi ku doylu amuk dal ku doylu yàlla mucc ku nangu dogal noppalu gannaaw loolu bokk yi noo ngi leen di dénk te di leen soññi ci ay teggin nanu amub yar nanu ami teggin yu mat sëkk ci sunu digganteeg ñépp te am ko tamit ci sunu lépp li gën a war nag mooy am kersa sunu diggante ak sunu borom subhanahu wa taala boo amee kersa sa diggante ak sa borom faaw nga rus ko ci mu lay gis ci lu neexut ci lu ko neexut te boo juumee ci sag matadi ba def bàkkaar da ngay am gàcca lool ba tey waral sa gaaw a tuub akuk réccu boo amee kersa sa diggante ak sa borom faaw nga rus ko ci mbindeefam yi day waral ngay sàmmonteeg xàq ji yàlla doxale seen diggante ba doo leen def mukk lu naqari sa borom ci ñoom sallallahu alayhi wa sallam nee na alxayaau min al imaani am kersa dafa bokk ci gëm yàlla waxaat na ne alxayaau laa yati illa bi xayrin am kersa du la jural lu dul aw yiw waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau xayrun kulluhu kersa léppam aw yiw la waxaat na ne alxayaau shu'batun min al imaani wala imaana liman laa xayaa fiihi kersa ab banqaas la ci gëm yàlla ku amul kersa amoo ngëm waxaat na ne inna li kulli diinin xulqan wa xulqul islaami alxayaaw diine joo gis am na jikkoy lislaam nag mooy kersa waxaat na moom sallallahu alayhi wa sallam ne maa kaana alfuxshu fi cheyin illa shaanahu wa maa kaana alxayaau fi cheyin illa zaanahu ñàkk kersa lu mu dugg ñaawal ko waaye kersa lu mu tàbbi rafetal ko sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne istaxyow min allahi xaqa alxayaai qaalu ya nabiy allah inna la nastaxyi walhamdulillah qaal laysa dalika walakin alistixyaau min allahi xaqa alxayaai an taxfada alrasa wa ma waca wa taxfada albatna wa ma xawa wa tadkura almawta walbila wa man araada alaxirata taraka zinata addunya fa man facala dalika faqad istaxya min allahi xaqa alxayaa sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saxaaba yi radiyallahu anhum ne leen na ngeen am kersa seen digganteeg seen borom dëggi kersa ñu ne ko alhamdulillah ñun moom am nañ ko mu ne leen du nu ngeen ko foogee de waaye am kersa dëgg sa digganteeg sa borom mooy sa cër yi nga wattu cee def lu neexul yàlla di fàttaliku dee ak buñ la suulee ba sa yaram bi seey dal di ne leen ku bëgg àllaaxira faaw nga woon ginnaaw adduna akub taaram daldi ne ku def lii nag
yaay ki rus sa boroom dëggi dëggi rus